Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبي الأمة وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax sa di leen siyaare sa di leen baaloot ak sa di leen baal sa di ñaan yal na yàlla boole baal. tey nag suñu waxtaan tey mi ngi jëm si li nga xam ne mënul ñàkk si bépp nit buy dund muy génn àdduna muy wan ginnaaw àdduna nit ñi di ko tuddee faatu. arab nango almawt mooy dee. dee nag mooy lan? dee mooy ruu gi séparé wu ak yaram wi, ndax ruu dafa mel ne rek mooy jiit, mooy imam bi, yaram yi mooy maamun bi. kon jiit kon ruu mooy contrôler yaram, mooy jiital, mooy maanaam mooy kilifa gi. yaram yi jumtukaay la yuy topp ruu. dee nag mooy séparation ci diggante ruu gi ak yaram gi, ba contrôle bi nga xam ne ruu gi amoon na ko ci yaram wi te yaram wi mel ne jumtukaay biy topp ruu, loolu la amatul. loolu neexee rek ñu ngi koy misaale ñaar nit ñu ànd di dem ci ab dëkk, kenn ki jiitu, ki ci des yàgg dana ko fekki sa dëkk ba. kon dee buñ ko xoolee ci anam googu rek dafay woyof, dañuy xam ne kon ñi dem ñëpp dañoo jiitu ci dëkk ba rek, waaye yàgg rek dëkk ba daan leen fa fekki. kon ñoo ko diñu xaar sa duñu jóge ci dëkk ba lu dul leen fekk sa dëkk ba. nit nag bis bu demee ba xam ne suuf si yàgg mooy nekk tëruwaayam, sax yi ñooy nekk wéttalukaayam, munkar ak nakiir ñooy nekk ay toogalukaayam. su nekkee ci biir bàmmeel mooy dëkkuwaayam, aljana wala safara mooy ak mujjam. kon warul xalaat lu dul dee, waaye warul préparer lu dul dee, waaye warul settantal lu dul dee, waaye nag warul yittewoo lu dul dee. daa war a fexe ba yëngoom ak jugoom yëpp rek mu nekk dee ba wàccaayam. su ma nee tax wàññaale boppam si ñi way faatu ya tax mu daal koy def, ndax lépp luy dikk jege na, waaye nag lu sori mooy lu dul dikk. waaye lépp loo xam ne ni mi ngi dikk rek jege na. wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne neenan wax na ne ku yeewu dëgg mooy ku waajal la nekk si ginnaaw dee. doomu aadama nag pour mbir mu di ko waaj di ko préparer faaw muy bëri lu mu koy fàttaliku ci xolam, waaye bëri lu mu koy fàttaliku ci làmmiñam. mbir bala nga ko mën a jox wàcceem dëgg di ko waaj ak di ko préparer faaw nga bëri loo koy fàttaliku ci sa xol, faaw nga bëri tamit loo koy fàttaliku ci sa làmmiñ. kon nit boo xamee ne yàgg rek ci dee la jëm, yàgg suuf mooy nekk tëruwaayam, yàgg wéttalam mooy nekk sax, yàgg munkar ak nag ñi dana ko fekk ci biir bàmmeelam di ko laaj. yàgg biir suuf sii moo nar a nekk dëkkuwaayam ba mu nar a dëkk, waaye yàgg biir suuf si mooy nekk saxuwaayam bi ginnaaw dee fan koy denc. waaye yàgg aljana wala safara mooy nekk rotukaayam. kon war naa def ba yitteem, xalaatam, wàccaayam, yittewoom yëpp rek mu nekk dee ak la sa ginnaaw dee. moo xam ne luy dikk jege na, waaye lu dul dikk moo sori. nit nag mbir su bëggee di ko waaj fu mu toll faaw mu bari lu mu koy fàttaliku ak di ko xalaat, moo xam ci xol bi moo xam ci làmmiñ, di ko wax ci làmmiñ. ndax ñetti façon doomu aadama danoo am. dafa am nit koo xam ne nii moom àdduna ci lay xëy ci lay gont, bànnee xam bépp rek ci àdduna la ne. kooku moom du bëgg fàttaliku dee. ku ko koy fàttali tax dañ koy soof, ndax moom yitteem, xëyam, gontam ci àdduna la. bu doon géej nga ne dafa lab sa géej ga, bu àdduna doon géej nga ne dafa lab sa géej ga.
bànneexi àdduna rek mooy yitteem. ñooñu nag duñ bëgg dégg dee waaye duñ bëgg tamit ku leen fàttali dee. moo tax yàlla wax ne qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum thumma turadduuna ila aalimi al ghaybi wash-shahaada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluun. am na nit koo xam ne tamit moom dafa tuub kooku yenn saa yi tax dana bëgg yenn saa yi du bëgg a dégg dee waaye peut-être ñàkk gi muy ñàkk a bañ a dégg dee du question dafa bañ dee waaye nag dafa bëgg waaj bu baax a baax balaa dee ñëw ndax comme que moom bi ngi tuub suubu yoon bu baax kooku peut-être mën naa bañ a dee wala mën na koo bañ a dégg wala du bëgg a gudd a dem léegi waaye du question da koo bañ waaye dafa bëgg gën a waaj dafa bëgg gën a préparer moom loolu la bëgg ndax mi ngi soog di sóobu si aw yoon mi ngi soog a sóobu si yoonu baax kooku moom bu ko déggee rek mën na koo xaw a bañ tuuti ngir rek du question da koo bañ waaye dafa bëgg a waaj bu baax a baax moo tax yéen saa ne woon ne man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaahu. képp koo xam ne daje yàlla neexul rek da nga xam ne tamit yàlla bañ naa daje ak yow. mu am nag keneen koo xam ne nag kooku lañ tuddee al-aarif kooku moom mooy ki nga xam ne chaque jour rek moom mi ngi koy waaj chaque jour rek mi ngi koy préparer ndax rendez-vous la da moom dafa jàppee des rendez-vous boo xam ne nii moom lay dajee ak yàlla suñu boroom te yàlla soppeem la. sa doomu aadama nag du fàtte mukk rendez-vous soppeem ku mel ne kii tax day gaaw pour yàkkamti day ñëw pour mu tuxu ci këru àdduna gu ñàkk solo gi jógee fi dem dëkk ak yàlla suñu borom mu tedd ma. ndax mbiri àdduna yi rek képp koo xam ne nii tey da nga war a xëy suba dajeeg sa soxna wala dajeeg sa koo bëgg ñu koy préparé bu baax a baax soxna yi moodu yi xam naa ne bari na trop ñu nekk ci groupe bi ñoo xam ne ni seeni borom kër nekkunu fi tey ku ci borom kër war a wax dama war a ñëw suba ñëpp xam ne préparation boobu dana wuuteeg trop bis yu njëkkee ndax pourquoi sab soppe dafa war a ñëw kon doomu aadama bi am na fu muy toll foofu lay àgg ci yàlla day waajal rendez-vous bi nga xam ne moo la war a dajeeg yàlla suñu borom fu mu toll rek da koy xalaat day yàkkamti tax bis yi gaaw ba mu dajeeg soppeem ba foofu nit dana fa àgg comme ni nit dëgg di àggee fii ci àdduna ak kam bëgg. kon àdduna nit dana fi ne daal di am rendez-vous ki nga xam ne moom la bëgg yàkkamti loolu dajee ak moom du fàtte mukk rendez-vous ba. kon nit tamit dana àgg ci yàlla suñu borom àgg waaye boo xam ne nii foo ko fekk rek day préparer dee di ko waaj ndax day xam ne dee mooy rendez-vous bi mu war a daje ak yàlla suñu borom. ku mel ne kooku tax yenn saa tax mu yàkkamti bis yi ngir rek tuxu ngir yàkkamti loolu daje ak yàlla ndax ab soppeem la bu mu war a dajeel. kon ki nga xam ne tamit mi ngi soog di tuub kooku tamit peut-être léegi mën na koo bañ a bëgg waaye rek daa bëgg gën a waaj gën a préparé kooku moom bañam gi mu bañ dee noonu wala musik ko kooku dañuy wax na mees na ko comprendre waaye ki nga xam ne nag moom lañ mënut a comprendre mooy ki nga xam ne dafa sax ci àdduna nuur ci àdduna jël yëpp ko def ko ci àdduna ba soo ko tuddi lay doy tax xol bi di bëgg a dagg. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne dee leen bëri trop di fàttaliku li màbbal bànneex nag mooy dee. ndax dee moom di ko fàttaliku dana waral gën a sori àdduna dana waral gën a préparer àllaaxira dana waral gën a def lu baax waaye nag sàggan ci dee tamit dana waral nuuru ci àdduna waaye tamit dana waral nuuru ci bànneexi àdduna kon di ko fàttaliku dana andi loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko laaj kan mooy ki gën a yeewu ci doomu aadama yi mu ne ki gën a fàttaliku dee mooy ki gën a yeewu ci doomu aadama yi ku ëpp lu muy fàttaliku dee waaye ku ëpp lu muy préparer dee ñooñu mooy ñi nga xam ne yeewu nan ñooñu ñooy ñi nga xam ne yóbbu nan tedd ngay àdduna ak
teraangay alaxira. kon ak yeewu du bari pexe, ak yeewu du bari ay jubati, waaye ak yeewu dëgg mooy kiy fàttaliku dee ak di ko waaj. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit mas nañ ko di ko tudd ci yonent bi di ko tagg. yonent bi daan ne kooku ngeen di tagg nu mu mel ak dee. gaa yi ne ko kooku de baax na lool de, waaye du nga ko dégg muy waxtaane dee. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne kon kooku du waaja. kooku du waaja. kon nit ki bala nga koo xam ci ak baax ak ragal yàlla ak di ko tagg na faral lu muy faral di fàttaliku dee ak di ko waxtaane. waaye nit koo xam ne moom daanaka dee bokkul ci ay waxtaanam ak i projet daanaka kon jàppal na kooku du waaja. kon day war ne bëgg àdduna. nee naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa génn ci jàkk ji fekk nit ñi di ree ak di waxtaan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ngeen xamoon li ma xam dangeen ree tuuti say jooy lu bari ndax dee moom doy na sëkk ak waare, waaye dee doy na sëkk ak tiitle. kon di ko fàttaliku baax na lool ndax day màbbali bànneex, waaye fàttaliku ko tamit dana waral gën a sori dunduk àdduna, gën a wàcce yomal qiyam. waaye ñàkk koo fàttaliku tamit dana waral gën a nuur ci àdduna, waaye dana waral gën a lab ci àdduna. moo tax benn borom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Sirin saa yi ñu ko masaana fàttali dee rek cëram yëpp day dee, cëram yëpp maam day wadd. gaa yi naan cëram yëpp day wadd. moo tax Rabi nee woon na amul aji fàddu yoo xam ne nii ab jullit dana ko xaar lu gën faatu. maanaam koo xam ne nekku fi dafa fàddu, maam dafa tukki wala sori na, nga di ko xaar lu gën faatu. kon moom lañu war a gën a xaar di ko bàyyi xel bu baax a baax. moo tax Omar ibn Abdul Aziz guddi gu ne da daan dajale ay boroomi xam-xam, ay niti yàlla, di waxtaan ak ñoom dee, di fàttaliku ak ñoom yowmal qiyaam, ba kenn ñoom ñëpp ñuy maase di jooy ba mel ne ab néew la leen tegal seen kanam. guddi gu ne daana dajale borom xam-xam yi ñuy fàttaliku dee, di waxtaan dee, ñuy jooy ba mel ne ab néew lan teg seen kanam. Omar ibn Abdul Aziz mi nekkoon amirul mu'minin, am na ko yàlla fayal. Ibrahim at-Taymi daana wax ne ñaara ngi nii dagg nañ sama bànneexu àdduna, ñaara ngi nii xañ nañ ma bànneexu àdduna, dagg nañ ko, coupé nañ ko, ñu naan coupé appétit, muy fàttaliku dee ak taxaw gi ngay taxaw ci kanamu yàlla suñu borom. am na ko ni wax Kaab nee woon na képp koo xam ne nii xam nga ne dee dana ñëw, mu ne musibee àdduna lu mu metti ak lu mu tar rek dana woyof ci yow, ndax xam nga ne kon dee mi ngi ñëw. koo xam dee rek musibee àdduna woyof ci yow. dafa am benn soxna bu mësa ñëw ci Aïcha di ko jàmbat ne ko xol bi dafa wow. Aïcha ne ko fàttalikul dee, di ko fàttaliku. nee na ba ndaw sa dee fàttaliku dee rek xol ba dafa ñëwaat daal di tooy nooyaat. Isa alayhi salaam nga xam ne yonent la, saa yu masaan fàttaliku, saa yu masaan tudd dee ci kanamam rek der bi day rot ak deret, dangay gis der bi tàmbal di toq ak deret. Isa alayhi salaam ak nim màggee woon, ak nim fonk, ak nim baaxee woon, ak fi mu tolloon, bokk ci ulul azmi. suñu masaan tudd dee dangay gis deret ji di tàmbali di rot ci der bi. Daawud alayhi salaam li muy nekk ab yonent di baax lépp, su masaan tudd dee ak yawmal qiyaam day jooy ba cër yi tàmbali tax di kii. danga xam ne faaw nga tudd laal ko mbirum yërmaane yàlla ci borom pour ab bakkanam mën a ñëwaat. Omar ibn Abdul Aziz dafa mës a gis ñenn ci ay borom xam-xam ne leen waar ma. borom xam-xam bi daan na ko nekkoo premier xalifa buy faat, sa boobu ma nekkoon amirul mu'minin, mu ne ko dolli ma, mu ne ko say baay li tàmbale sa aadama ba ci yow ñu ñëpp dañuy mos dee, say baay li tàmbale ci aadama ba ci yow, te yow tamit sa tuur ñëw na yow Omar ibn Abdul Aziz mu jooy. am na ko ne wax Rabi ibn Qaysham ci biir këram la gasoon bàmmeel guddi gu ne mu fay dugg di nelaw ngir rek fàttaliku dee, ndax daana wax ne kuy fàttaliku dee lu toll ne benn waxtu sa xol mën naa yàqu. moo tax ci biir këram la gasoon bàmmeelam sa guddi wala sa suum di fa dugg ay fan di fa tëdd
ngir rek dee bañ koo bett. am na ku ni wax kii Umar ibn Abdul Aziz masa wax Hanbasa na ko del bëri looy fàttaliku dee, ndax soo nekkee ci dund gu yaatu di fàttaliku dee da koy xatal maam dee ga day xatal dund ga, maam day tax bànneex bi mu xatal ko. waaye soo nekkee dund gu xat di fàttaliku dee tamit dana koy yaatal kon ki nekk dund gu yaatu di fàttaliku dee dana waral dee ga xatal dund ga, waaye ki nekk ci dund gu xat tamit di fàttaliku dee dana waral dee ga yaatal dund ga. moo tax Abu Suleymaan ad-Daaraani daa waxoon benn am ko waxoon daana ko ndax bëgg nga dee, mu ne ko déedéet, mu ne ko lu tax, mu ne ko su ma moyoon doomu aadama kese du ma bëgg a dajeeg moom, kon naka lay bëggee dajeeg moom te fekk ne man maa ngi koy moy. waaye nag da ngay rafetal sa njort rek, amaa loolu danañ ci ñëw. ginnaaw nag ba nu waxee ci mbirum dee googu nag, dee nag ñaar dana koy waral nit ki bañ ko ñaar dana waral nit ki du bëgg a dee, du ko bëgg a dégg, mooy mbébét yu gudd ak bëgg àdduna. bëgg àdduna dana waral nit ki bañ dee, waaye ay mbébét yu gudd tamit dana waral nit ki bañ dee, waaye topp bànneexu bakkan tamit dana waral nit ki daal di bañ dee. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mastawa Abdullah ibn Umar na ko boo xëyee bul jàpp ne ngoon dana la fekk, bu la fi ngoon fekkee bul jàpp ne suba dana la fekk. dundal jàppal sa dund, maanaam gaawal nga profité sa dund balaa faatoo ñëw, waaye gaawal nga profité sa wér-gu-yaram balaa feebare ñëw, profité sa waxambaane balaa mag a ñëw, profité sa kattan balaa ñëw doole ñëw, profité sa dund balaa dee ñëw. ndax yow doomu aadama xamoo suba lan lañ lay wooyee, ndax dañ lay wooyee sa tur wala dañ lay wooyee néew bi, kon gaawal nga gaaw profité balaa saw tur soppeeku ñu naan la néew bi. moo tax yonent bi sax wax ne ñaar yi ma gën a ragal ci sama xeet mooy topp bànneexu bakkan ak mbibét yu yàgg. ndax topp bànneexu bakkan dana waral nit ki sori dëgg, waaye mbibét yu yàgg day waral doomu aadama bëgg àdduna. ay mbibét dana waral bëgg àdduna, ndax yàlla day jox àdduna kum bëgg ak kum bëggul tax, waaye yàlla moom du jox ngëm yàlla lu dul kum bëgg. kon nit bu bëggee mucc dafay nekk doomi diine ak doomi àllaaxira, waaye sori nekk doomi àdduna. moo tax boroom neenan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana yéemu si nit ñu préparé ay mbir yu jëm weer, ndax day wane ne ko daal ku guddi mbébét la, waaw nit ki fu mu toll rek nay waaj ne ngoon gi mën na ko bañ a fekk, boo ko fi ngoon gi fekkee na jàpp ne suba gi mën na ko fee bañ a fekk. ndax mbébét yu gudd day waral xol bu wow, waaye day waral nuuru si àdduna. doomu aadama nag dafa am ñaar yoo xam ne nii moom daanaka mu tàggu ak moom, muy xir ak mbébét. loolu moom dafa nekk ak doomu aadama, xir si àdduna ak xir si alal. loolu dafa nekk loo xam ne nii daanaka dafa tàggoog, maanaam pour doomu aadama bi tàggoog moom lu jafe la. moo tax li gën di alak xeet wi, li gën di alak nit ñi mooy mbébét yu yàgg ak nay. loolu bokk na si li nga xam ne day alak, day indi musiba, waaye tamit day alak doomu aadama. kon nit ki day fexe ba su bëgg di fàttaliku de muy gàttal ay mbébétam. saa yu xëyee suba ne jàpp na ngoon du ko fekk, meloon na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon. ñeneen benn suuf di doon tiim, ñu ne ko ndax ñu indil la ndox mi, mu ne ndox mee de mën naa am tax du ma fa àgg, mën naa am bala ma àgg sa ndox ma daal di faatu. kon doomu aadama surtout rek daa war di mel noonu, jàpp ne fee de du ma fa àgg, wala peut-être tax bala ma faa àgg tax ma daal di génn àdduna. ndax mbébét yu gudd moom ñaar dana koy waral, mooy réer ak waaw réer dana waral mbébét yu gudd. mooy lan? mooy nga jàpp ne yow chaque jour rek yow faatoo góor, ndax xale bu góor nga, am nga kàttan, xale bu jigéen nga toll nga ci diggu doole, yow yaa ngi jàpp ne chaque jour rek faatoo góor. loolu tamit ñu bëri dañ ciy waru,
mais loolu tamit dana waral nit ki di guddi ay mbébét. loolu dana waral doomu aadama bi di gudd lool ay mbébét mooy nga jàpp ne chaque jour yow jógegoo ci àdduna chaque jour rek yow faatoogoo ndax yow xale nga bu góor ga yaa ngi toll ci diggu doole amoo benn gàllankoor wéradiwoo amoo benn jafe-jafe yaa ngi sa digg kàttan yaa ngi dem ak ñëw yaa ngi sport yaa ngi football loolu réer ndax tey boo demoon hôpital nga laaj ñi ëpp ñuy faatu xale yi ñoo ëpp ñuy faatu ci mag ñi waaye nag yenn saa yi nag xale dana jàpp ne moom faatoogul léegi kon ñàkk réer dana waral ngay mbébét du yàgg ndax ñi jàpp ne faatoogoo léegi dana waral ngay mbébét footoo léegi di mbébét ndax nit ñi am na ci ñoo xam ne nii jàpp nañ ne adduna dana fiy dund junniy at yawaddu ahaduhum la yu'ammaru alfa sana am ñoo xam ne lañ jàpp ci adduna am na ñoo xam ne xam na ne adduna danañ fi jóge mais jàpp nañ ne adduna ba ñu fi jóge faaw ñu màgget faaw ñu am juróom-ñeent fukki at wala ñu am juróom-ñeent fukki at ñoo am ñoo xam ne ñoom jàpp nañ loolu nag mooy bëgg adduna dëgg ak dal xel ci adduna am na ñoo xam ne jàpp nañ ne adduna tax at moom danañ ko fi amaat am ñoo xam ne jàpp nañ loolu boobu tànn na am na ñoo xam ne ni jàpp nañ ne adduna danañ fi amaat juróomi weer wala ñeenti weer waaye dëgg nag ki jarañee mooy ki nga xam ne day jàpp ne bu xëyee ngoon du ko fekk mu ngoon jotee day jàpp ne suba du ko fekk kooku moom day waajal dee bu baax a baax di ko préparer bu baax a baax du waru mukk ci kàttanam du waru mukk ci dooleem du waru mukk ci ak ndawam déedéet ndax chaque jour rek yaa ngi gis ñi nga tolloo dund du dem ñi nga bokkal génération di dem di la fi bàyyi kon loolu boo ko xalaatee rek da nga xam ne dëgg li nga yaakaar ne mooy mbir mi du mbir mi kon ku mel noonu nga xam ne su xëyee suba dana jàpp ne ngoon du ko fekk wala bu ngoon jotee dana jàpp ne suba du ko fekk kooku day jël dee teg ko ci kanamam du tàqali ko ak moom chaque jour rek mu du ko waaj ak du ko préparer ak du ko xalaat ndax jàpp ne ngoon du ko fekk waaye ki nga xam ne jàpp na ne moom demagul léegi jàpp na ne dana am juróom-ñett fukki at jàpp na ne déwén dana ko fekkaat jàpp na ne dana junniy at ndax peut-être xëy na xale bu góor la wala xale bu jigéen la am na wér-gu-yaram ñooñu nag lu ci ëpp nag yenn saa yi dee dana leen di bett ndax ñooñu tamit dana waral tamit ñuy mbébét yu gudd ñu mel ñooñu dana waral foo leen fekk ñuy mbébét di mbébét ndax jàpp na ne demagul léegi mbébét gudd googu lu ko indi danoo réer ndax fan yi takk mbir ya du foofa fan yi këlti mbir ya du foofa ñoom seen programme wuute nag programme yàlla suñu borom saar yu mel noonu dana waru ci àdduna di mbébét rek di mbébét dana waral tamit ñu topp seen bànneexu àdduna léegi nag ku mel ne kooku li mu war a def mooy lu koy faj mooy mu xam ne man mii de am na ñu ma bokkal génération am na ñoo xam ne maguma leen am na ñoo xam ne ni mboog maa leen mag toll nañ ci diggu doole wéroon nañ xëy na suba rek dee jël leen kon bu ma waru sama wér-gu-yaram bu ma waru ci sama ndaw bu ma waru ci sama kàttan naa def na ma yonentu saa sam digal ne boo xëyee bul jàpp ne ngoon daan la fekk ba ngoon jotee bul jàpp ne suba daan la fekk ma jël dee teg ko sama kanam di ko waaj di ko préparer waaye su ma fi nekkee jàpp ne demaguma léegi jàpp ne danaa fi am junni at wala dana am màgget di mbébét rek loolu mbébét yooyu dana waral ma bëgg adduna dana waral ma topp sa bakkan dee tamit mën na maa ñëw daan may këf